bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am jërëjëf. saa yoo di bëgg tëdd rek na nga def lii ndax dafa bari njariñ lool te loolu mooy na nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas xul wallaahu ahad yetti yoon al baaqiyaatu saalihaatu nga wax ko ñeenti yoon mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim loolu mooy baaqiyaatu saalihaat nga wax ko ñeenti yoon daal di jéggul yàlla ci baat bi mu la wax mooy astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa man nga ne alxayyul qayyumu man nga ne alxayyal qayyuma ñu ci mën doon baax na moom nga wax ko fukki yoon julli ci yonante bi tam fukki yoon julli gi nag nañ ko taamu nga def ko jiim ñu def ci pegg bi ngay wax allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri zalaam allahumma salli ala miftaaxi daari salaam allahumma salli ala shafihi fi jamil anam léegi lii boo ko defee nga def ko xasaral fukki yoon maanaam julli ci yonante bi fukki yoon lay doon moo astaxfirullah ji ko jiitu ñooy moo ku ci nekk fukki yoon lay doon léegi lii boo ko defee da nga mel ne ku fekk ab miskin bu loru nga jox ko ngir yàlla ñeenti junni dinaari wurus boo ko defee itam dana mel ne wàcce nga alquran wàcce bu rafet dana mel ne itam aj nga xumra nga da nga am yoolu aj ak xumra dana mel ne at mu ne waaw sa day mel ne at mu ne aj nga ca xumra nga ca kon du yem ci benn yoon waaye day mel ne at mu ne rek aj nga ca xumra nga ca waaw day mel ne ñu nga am làq ñëpp fay nga leen ba seen xol sedd. waaw di leen ñaan rek gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi ba pare ngeen aimé ko partagé ko ndax ñeneen man ci di jëriñu jërëjëf.